xam nga sëñ Saam moom defe naa kuy ab jullit rek bëgg nga sëñ Saam kuy ab jullit ngay wax nga xam ne d'une manière générale kuy ab jullit rek waaw boo baaxee kon bëgg nga sëñ Saam te sëñ Saam meneen mbir la walliyu la doomi walliyu la sëñ Abdou Khadir Mbacké moo ko wax ne sa bàyyi sëñ Touba gërëm na la sëñ Saam Mbay nga xam ne cër bu rëy bi mu am ak li mu xam du sax lu nit di jàng ngir mën koo dégg sëñ Touba may ko cër bu yaatu moom sëriñ Saam ci digganteem ak boromam dama dégg keroog sëñ Abdoulaye Diop wax ne sëñ Saam daawul yóbbaale maanaam otoom nii daawul yóbbaale bu la rusee dëgg dëgg xamul nu mu lay def daf lay jox paas mu ne ndax sama borom xamal na ma ne man du ma accidenté du ma faatu mukk ci oto sëriñ Saam nga xam ne ki dàqoon a dawal ci xel mooy sëñ Saam oto bi mas naa daanu ba këpp daggatoo waaye mosu cee loru mukk moom sëriñ Saam te am na jagle gu rëy ci sëñ Touba goo xam ne moom sëriñ Saam xam ngeen ni bi muy feeñ jamono sëñ bi daana wax maam Cheikh Bay gaawal ba Saam judd ndax am na lu mu war a def sama yoon wi mbiram dañ ko waajaloon ca la daloon ca imaamu Maalik yi dafa ñëw ci sëriñ Saam mu nekk koo xam ne gisal na ci bëtam sëñ Touba ci ay gis yu leer ci ay béréb yoo xam ne dara nekku ci sikk yàlla mayoon ko kës waxuma la xam li ci kanamam waaye bis bi mu feeñee jamono sax ba bisum tuddam sëñ Saam xam na ko te fàttewu ko xam ñu ko doon tudd ñu ko leew woon la ñu ko sa laxase woon lépp sëñ Saam xam ko bu ma saa dak ci masala wala mu wax ci nangam sëñ bee koy leeral guddi ne ko lii nii la demee lii nii la demee lii nii la demee leeral ko moom ma mbir moom sëriñ Saam mu boole woon ko fit woo xam ne sëñ Touba mu ne su ko liggéeyal ci nangam laaj yi nu ko doon laaj da nga daan xam ne sax laaj yi ba léegi jamono ji ni mel mbooloo mu toll noo xam ne xamuñ ñu toll kenn ku nekk indi laajam ngir ñii ñëw di diingat ñii ñëw ngir di natt ñii ñëw bëgg xam nangam ku nekk ak fa muy toll ak ni sëñ Saam doon mel ak wax jëm waxoon wax ne bis dana ñëw sama band yi mooy nekk sayxu murabbi ak sayxu muraqi xam naa ñooñ kenn tërbiyewu leen kenn yaru leen bandi sëñ Saam a leen defar bañ nekk ay mëcc suuf tege ci yoon wi di wéetal yàlla di ko jaamu te sëñ Saam Mbaye leen defar ci ay bandam léegi nii dama koy déglu di génn ci kër gi tolloog benn néeg dégg mu naan sa bët yi génn nga ne xaj ma gaaw waaxu ak guddi gi ngay jëkk fat maanaam ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex mën nga def dara wécciw xam nga sëñ Saam te bul nit mën na koy waxee noonu waaye fekk na tawxiid ji nekk ci moom xam ngi yàlla gi ne ci moom bëgg gi yàlla gi ne ci moom bu koy wax ni muy feeñe te maam Cheikh Mbaye way juróom benn naar mas na koy xool ba yàgg mu ne ko waaye yéen bis penc nag nit ñi leen topp noo leen di lijjantee mbooloo mi lañ bare maam Cheikh na kon bu mu nekk ba bis penc ñoo koy lijjanti fii lañ koy réglé naar bi ne ko man bokk naa ci ñi nga xam ne ku xool sama xar kanam bi sa yaram araamal la sawara maam Cheikh na ko xar kanam dafa xat sama tànk sa kër gi ku fi sama kër gi ku fi teg sa tànk rek sa yaram araamal la sawara nga xam ne bokk na ci ñi daan wax ne bidaayatuna nihayatul awliya wa nihayatuna bidaayatul anbiya maam Cheikh nee na fi ma tàmbalee wali yu buñ rañaanee duñ faak si fa la ñuy yem fa ma yem fa la yonente ya laxase way bi sëñ bi ñibbisee Touba en 1927 muy ñëw Touba di siyaare si barab bi nee na bi ma ne asalaamaaleykum defe naa ñëpp a ngi koy dégg waaleykum salaam yi sëñ Touba ji mun koog ma la koon lépp ay riir mu toog na Cheikh Modou Moustapha sa bàyyi day fa mu ne ak na mu mel nga xam melo woowu muy jàngale moom way juróom maam Cheikh ci cër bi mu am kon ñooy pësseef wala nan fee ma jóge woon maa ngi fay wax léegi fa la fekk sëñ bàcc ma ne ñi ëpp ci gaañu de sama xol sedd na la ñuy wax sama xol sedd na nag moom jëndul gasoil joxewul dépasse sa xol sedd na da ngay jàng ba bëgg a dee nga génn benn waay topp la lëng la du joxe dara topp saa yi kon naa sama xol sedd na daa yor kër sama xol sedd yorul kër jàngat yu bari loolu tax fi ne ñu bàyyi ndax sama xol sedd na rek boo tollee ci sama xol sedd na kontaan naa saa xol sedd na loolu dañ ko nii daa ma loolu dafa war a jële saa xol sedd na rek
bu sa xol seddee jàngkat bi moom xolam tàng na ndax joxoo ko ñaar dërëm. jërë ngeen jëf sëñ Ibrahima maa ngi lay sant bu baax di leen gërëm ci jataay bi di ñaan yàlla ñu yàgg fee daje ci barke Cheikh Amadou Bamba. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah.